bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko yéen a ngi ñuy dégloo si Al Amal TV. tey suñu laayante biir dafa aju si li ñu bokk muy diine lislaam. ñu am lu ñu seetlu si jaamu yàlla yi nga xam ne ñoo ngi koy faral a jaamu bi si gën a am solo mooy julli. sunu jàkka yi bari nañ lool alhamdulillahi rabbil alamin waaye jàkka yi rafle nañu ab noddukat bu mën a nodd comme ni lislaam jàngalee nodd. jàkka yi rafle nañu ab imaam bu mat imaam comme ni ko lislaam jàngale. yow miy déglool ak xel te bul dégloo ak xol ak koo mën a doon, moo xam noddukat nga, moo xam imaam nga, wala moo xam sax kuy julli si ginnaaw imaam. seet loolu suñu jàkka yi. noddukat buy nodd comme ni ko lislaam jàngalee mën ngaa wër ba sonn doo ko gis, waaye imaam bu mat imaam sa njàng ma, moo xam njàngum alquran bu wér wala jàngum lislaam bu xóot, mën ngaa dox ba sonn doo ko gis. te mbokki jullit yi loolu lu garaaw a garaaw la, lu garaaw. waaye nit ñi dem nañu ba woyefal ko toy, woyefalal nañ ko toy. am na jàkk yoo xam ne ku ñëw nodd, am na jàkk joo xam ne kay nodd bu tàmbalee nodd ba keroog muy jeexal lépp ay yàq lay doon. laa kubarullahu akbar, yàlla salaati yàlla falaahi, lu nekk ngay dégg ci biir nodd ko su baaxut liqaam nga mënta baax. imaam yaa ngi jiite te mokkaluñu fatihatal kitaab, fatiha gi nga xam ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ku ko jàngut sa julli matut wala sa julli baaxut. am na imaam yoo xam ne fatiha jëmmi fatiha mokkaluñ ko, mënuñu koo jàng mu baax. xayril maxluubi alayhim wala laalin, iyyaka nahbudu wa iyyaka nastahiinu, ihdina siraatal mustaqiima, siraatal lasiina an'amta. mbokki jullit ji, lii du ab fatiha bi yàlla wàccee subhaanahu wa ta'ala. fatiha gi yàlla wàccee genn la. fatiha gi yàlla wàccee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal. te nag ku ko jàngut comme ni ko yàlla wàccee jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ab imaam nga, moo xam ka nekk sa ginnaaw imaam, sa julli mënta jag. mbokki julli ñu nañu ragal yàlla. yow imaam bi nga xam ne dañ laa wax ne yaay imaam te mu wóor na jàngoo, dellul ginnaaw nga joxel imaama ga. joxel imaama ga. joxel imaama ga. imaam du titre, imaam du tiitar, imaam du daraja, imaam du dara. yonent bi nee na ya ummul qawma aqra'uhum li kitaabillah ba xadis ba jeex. ki war a taxaw si kanamu nit ñi di leen jiite mooy ka leen dàq jàng. ka leen dàq jàng nag mooy ka leen gën a xam nañuy jàngi alquran, wala ka leen gën a xam lislaam ba ak la mu jàngale. mbokki jullit nañu ragal yàlla. àdduna bii de nangu wut benn mécce, nangu wut ku ko mënut di fa jiite, di ko jiite mukk. yow mi ñawlu da ngay yóbbu si téer bu qualifié mu ñawal la. yow mi liggéey ab lal da ngay dem si menuisier bu qualifié mu liggéeyal la.
yow mi liggéey lu ab bâtiment da ngay xool maçon bu qualifié mu liggéeyal la waaye diina yàlla ji lu ko dal ba ko jóg jiite ku jóg liqaam da ngay gis koo xam ne ndawam gépp da koo fo di romb jàkka ja 24 heures sur 24 waaye bu demee ba màggat rek daa di dem buruxlu si jàkka ja di xëccoo taxaw sa kanam taxaw sa wetu imaam di xëccoo micro ya kee naan maa naan bismillah kee naan man maay liqaam kee naan man maay nodd te jàngoo ko woon ba nga nekkee gone te mbokki jullit ji loo jàngul munoo koo tari loo nekkul ndonga la munoo nekk sëriñ ba nañu ragal yàlla si diina yàlla ji nañu ragal yàlla si imaama gi nañu ragal yàlla si biir jàkka ji nañu ragal yàlla si jaamu yàlla yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu